salaamaaleykum gars yi nuyu naa leen dal leen ak jàmm ci Sen Sport 221 the best sport news channel. Aliou Cissé sélectionneur bu équipe nationale bu Sénégal dina publier liste joueurs yi nga xamante ne ñoo war a football ci CAN bi nga xam ne ñu ngi koy waajal. mën nañu wax ne ñetti semaine képp ci des wala ñaar fukki fan ak ñett bokk moo des ci li nga xamante ne mooy CAN boobu nga xam ne ñu ngi koy waajal. Aliou Cissé dina publier liste bi le 24 décembre àjjuma lay doon maanaam àjjuma bii bu dellusee Aliou Cissé dina génnee liste joueurs yi nga xamante ne ñoo ci war a football yi. lenn moo ci sikk sàkk ci mbir moomu le ndax kii di Ismaïla Sarr dana ci bokk ndax Ismaïla Sarr kat seetlu nañu ne bi ñu ne gaañu ne ba léegi nii gisaguñu ko sax mu def li nga xamante ne mooy entraînement maanaam tàggatu defagul ko benn yoon. ki nga xamante ne moom gis nañu ko fan yii te mu dal xel mooy kii di Kalidou Koulibaly bi nga xam ne gis nañ ko muy def ay course di dégg nga maam waajal li nga xamante ne mooy ab retour am moom séntu nañu ne amaana moom dina bokk ci liste boobu waaye Ismaïla Sarr mooy ki nga xamante ne jamono yi moo jaaxal nit ñi ndax xamuñu lenn ci ay mbiram. voilà entraîné sax defagul ko ki nga xamante ni nag mooy Youssouf Sabaly moom kayiti xibaar yi dañoo fësal ne moom dina amal li nga xamante ne mooy retouram ci semaine bii di ñëw match bi nga xamante ne Real Betis war nañu ko joué te mu aju ci wàllum coup droit bi moom jàmp na du ci mën a bokk waaye séntu nañu ne day yeneen match yi nga xamante ne Real Betis ñu ngi koy waajal te mu war a xew ni ki fan yii rek ki nga xamante ne mooy Youssouf Sabaly séntu nañu ne mën na am dana ca bokk. moom kayiti xibaar yi xamle woon nañu ne ci janvier bii ci la war a amal li nga xamante ne mooy retouram waaye jàpp nañu ne avant boobu sax xëy na mën na bokk ci li nga xamante ne mooy groupe bii nga xamante ni Real Betis dinañu ko teewal ci semaine bii di ñëw moom nag toog na lu toll ci ñeenti weer yoo xam ne football agut ko moom Youssouf Sabaly xam nga moom match officiel sax joué gut ko ndax ci li nga xamante ne mooy match yi ñuy doon joué ci pré-saison yi ci la amoon li nga xamante ne mooy gaañu ñeenti weer la toog di faju wér na nag fan yi yëpp mu ngi doon entraîné waxoon nañu leen ko fi retour bi la ñuy séentu ci semaine bii di ñëw loolu nag waral ba kayiti xibaar yi di fësal ne amaan na dinañu am sikk sàkk ne ndax dana bokk ci li nga xamante ne mooy groupe bi ndax ku toog ñeenti weer te footballul moom amaan na bu fekkente ne ñëw na ci CAN bii nga xamante ne daanaka agsi na ba noppi du fa def lu bari voilà kon Youssouf Sabaly moomu ak ki nga xamante ne mooy Ismaïla Sarr ñoom mooy ñaar ñoo xamante ne seen mbir jaaxal nañu bari Kalidou Koulibaly ñu séentu ne dana ci bokk Bouna Sarr gisoon ngeen ko moom amaloon na retouram ci semaine bi nga xamante ne weesu nañu ko voilà le 24 décembre lépp dina leer ak liste fanweeri joueurs yi nga xamante ni Aliou Cissé war na ko publier xam nga moom waxoon na fi ci ay jamono ne day moom xëy na loolu nekkul li nga xamante ne mooy xalaatam waaye amaana du am pexe ci li nga xamante ne mooy liste fanweeri joueurs yooyu leen ndax kat jamono yi li nga xamante ne mooy corona bi ñu ngi koy annoncé ci dëkk yu bëree bëri te it seetlu nañu ne sax jamono yi championnat yi gën a mag foofu la ci Europe am na ay match yoo xamante ne jamono yi gàllankoor na ko ba amul kon liste fanweeri joueurs yooyu nga xamante ni CAF dal dinañu koy dégg maam joxe ne équipe bu nekk man nga war nga ko mën a teewal ñu séntu ne Aliou Cissé amul benn pexe bu dul publier li nga xamante ne mooy liste fanweeri joueurs ak lu mën a xew fileeg ajuma bii di ñëw bu dellusee dinañ ci xam lu leer. Sergio Kun Aguero dal dina tekki daal yi bàyyi na football gannaaw bi nga xamante ni tey jii la doon amal li nga xamante ne mooy conférence de presse boobule dégg nga maam di yéebaana li nga xamante ne moo aju ci xibaar boobu nga xamante ne mën nañu wax ne xibaaru tiis la xibaar bu métti la moom kii di Kun Aguero bi nga xamante ne fanweeri at ak ñett képp la am mu nekkoon attaquant boo xam ne Barcelone dañu ko signé woon from Manchester City mu sonn faa dugal sax benn bal ci li nga xamante ne mooy El Clasico bii ñu weesu voilà moom nag bu ñu xoolee li nga xamante ne moo aju ci carrière am daal dinay joué lu toll ci 786 ci ay match waaye nag daal dinay dugal lu toll ci 426 ci ay but voilà am na lu toll ci 118 ci ay passes décisives moom ki nga xamante ne mooy Sergio Kun Aguero tekki na daal yi bàyyi na li nga xamante ne mooy football muy xibaar boo xam ne ba mu koy jàll dégg nga maam ay jooy sax mën nañu wax nañu bari def nañu ko ndax kat gisoon nañu ne li nga xamante ne mooy kii di Kun Aguero waroon na mën a def lu baree bari ci li nga xamante ne mooy carrière am desoon na lu bari waaye daal jamono yi moom nee na li nga xamante ne mooy wér-gi-yaramam mayul ko mukk mu continuer li nga xamante ne mooy carrière am kon bàyyi na football tey jii la ko annoncé foofu la ca Camp Nou ca Barcelone. ki nga xamante ni nag mooy Arthur bi nga xamante ni moom ancien joueur Barcelone la te ñu jaayoon ko fële ca Juventus moom nag xam nga seetlu ngeen ne daanaka bi saison bi tàmbalee ak léegi ñu bare gisuñu ko ndax bokkul ci plan wu ki nga xamante ne mooy Allegri soxlawul ki nga xamante ne mooy Arthur te mu nekkoon joueur boo xamante ne bi muy jógee Barcelone di dem foofu la ca Juve xëy na nekkoon na joueur boo xam ne ñu bari amoon nañ ci moom yaakaar waaye nag jamono yi kay di xibaar fesal nañu ne jàpp nañu ne janvier bi moom da ko bàyyi foofu ca Juventus bu dee jaayuñu ko itam dinañu ko able club bu mel ni FC Séville Roma ak Arsenal yëpp tegal nañ leen ko ci taabal ji ñetti club yi dégg nga Juventus pare na ngir abal ko kenn ci ñoom bu la mu jaay ko ci li nga xamante ne mooy janvier bile waaye lenn daal mooy loo xamante ni xëy na moo posé problème ci mbirum transfert boobu mooy juróom-benn millions yi nga xamante ne ñu ngi ko koy fay ci par saison loolu xëy na mooy doon loo xamante ne du yombal li nga xamante ne mooy prêt boobule waaye ak lu mën a xew janvier bi moom Juventus dinañ def tout pour pousse ki nga xamante ne mooy Arthur Melo ngir mu génn club boobule.
ki nga xamante ne mooy Kingsley Coman moom kayiti xibaar yi dañoo fësal ne Paris Saint-Germain ñu ngi defi pexe ngir war koo mën a signé jëlee ko foofu la ca Bayern. xam nga ñi nga xamante ne ñoo di Paris Saint-Germain dañoo nekk ci yoonu dégg nga maam négocier ak ki nga xamante ne mooy Kylian Mbappé ngir prolonger li nga xamante ne mooy contrat am te loolu dara sotteegu ci léegi nag ñu ngi ut yeneen i pexe ngir bu fekkente ne kii di Mbappé dafa dal di génn club boobu ñu indi keneen koo xam ne ku xarañ lay doon koo xam ne dina mën a feese place am loolu war na ba jamono ñu ngi topp ki nga xamante ne mooy Kingsley Coman bi nga xam ne ñaar fukki at ak juróom la am nekk français moom nag jamono yi kay di xibaar yi fesal nañu ne moom li des ci contrat am ak Bayern ci at ak kenn wàll képp lay toll maanaam 18 mois moo des ci contrat wu Kingsley Coman Paris Saint-Germain ñu ngi defi pexe ngir war ko mën a signé bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. ki nga xamante ne mooy Kieran Trippier nekk défenseur bu Atlético de Madrid nga xamante ni jamono yële kayiti xibaar yi ñu ngi doon fësal ne Manchester dañu ko bëgg Manchester def nañ seen offre bu 14 millions d'euros waaye nag ñi di Atlético dañ ko daal di tone down maanaam dañu ko wan ginnaaw soxlawuñu 14 millions d'euros pour ki nga xamante ne mooy Kieran Trippier kon ki nga xamante ne mooy Trippier moomule amaan na bu dee Newcastle ñëw na mën nañu ko signé ndax kat kayiti xibaar yi fan yi yëpp ñu ngi doon fësal ne Newcastle ñu ngi koy topp te bëgg nañu ko signé ci janvier bi dal di koy delloo foofu la ca English Premier League bi. Alex Sanchez bi nga xamante ne moom ancien joueur Barcelone la nekkoon foofu la ca Arsenal Manchester United ca mu ni muy footballé ci Inter de Milan mën na dellusiwaat Barcelone buy sukkandikoo ci kayiti xibaar yi jàpp nañu ne sax loolu de xëy na li ci des bareetul ndax Barça pexe yi nga xam ne ñu ngi koy def mooy Inter de Milan dal di leen abal ki nga xamante ne mooy Alex Sanchez ci janvier bii su ko defee ki nga xamante ne mooy Luuk de Jong moom day delluwaat fa nga xamante ne mooy Séville ga mu jógee woon waaye nag Séville ñoom itam dinañu dal di abal wala ñu jaay ki nga xamante ne mooy Luuk de Jong ñii di waa Inter de Milan loolu mooy deal bi nga xamante ne jamono yi dal dinañ koy natt ba mu sotti Alex Sanchez mooy ñëw Barcelone Luuk de Jong dellu Séville su ko defee Séville ñoom dinañ mën a def business ak Inter de Milan dal di leen jaay ki nga xamante ne mooy Luuk de Jong. ki nga xamante ne mooy Thomas Tuchel moom nag dafa daal di amal ci conférence de presse bi nga xamante ne mu ngi ko doon amal di waajal jongante yii di Chelsea di amal nee na ki nga xamante ne mooy kii di N'Golo Kanté ak kii di Chalobah dellu si waat nañu wér nañu dinañu mën a bokk ci match boo xamante ne Chelsea dinañu ko football ni ki suba seen diggante ak Everton xam nga Chelsea dafa war a fekk ji Everton te loolu du doon match boo xam ne dina yomb waaye kii di N'Golo Kanté bi nga xamante ne seetlu nañu ne match yi mu joué yëpp Chelsea football club du ci encaissé daal lu ëpp maanaam lu mat ñetti bal te temps yi moom Chelsea day encaissé rek ki nga xamante ne mooy seen coach bi kii di Thomas Tuchel dal dina leeral ne N'Golo Kanté dellu si na Chalobah dellu si na ñu ngi séntu ne kii di Mateo Kovacic ak Ben Chilwell dégg nga moom balaa yàgg dinañu dellu si Mateo Kovacic moomule sax nga xamante ne bi mu gaañoog léegi daanaka mën nañu wax ne weer ak ay semaine la toll na ci juróom-ñaari semaine jàpp juróom-ñett ndax dafa amoon corona te boole ci li nga xamante ne mooy blessure voilà daanaka ñaari weer toog na ko semaine bii di ñëw daal seetlu nañu ne moom kii di Kovacic dina dellu si bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi waaye ak lu mën a xew Kanté moom ak Chalobah dellu si nañu tënd nañu bokk ci match bi Chelsea war a football niki suba seen digganteeg Everton. Ismaïla Sarr moom clubam bii nga xamante ne mooy Watford xam nga moom sax footballul ndax ba léegi dellu seegul wax nañ leen ko léegi Watford dañu waroon a jouer nag niki tey jii waaye nag match boobu du mujjee am seen digganteeg Burnley dañ ko dal di reporté ba jëmi jamono li ko waral nag mooy li dal Manchester démb moo leen dal ndax kat ñoom seen équipe bi dafa am ay joueurs yoo xam ne dañoo dal di am lii di corona te dañoo xaw a sakkan loolu war na ba jamono yi match boobu daal dinañ koy ajandi ba jëmi jamono kon match Manchester bi niki démb corona moo ko tee am bu Watford bi niki tey ji corona mooy li ko tere am jamono mu ngi lëmbee foofu la ca Angleterre.